بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام اللهم صل على طلحة الحق بالحق من الحق إلى الحق الناصر الحق بالحق وبالحق أنزلناه وبالحق نزل والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم yéen mbokk yi nga xam ni yéen ñeenay safoo seen télévision bu mag bi di Tacko TV la lumière du cœur ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaqate di leen ko baal di ñaan yàlla buur bi mboole ñu jégal di dellusiwaat ci seen émission bu mag bi di émission dars bi ngeen di fi teewlu li nga xam ni moom mooy mbind mi nga xam ni moom la ñu mag ñi bindal bàyyee ñu ko fi te ñu war koo waxtaanee war koo saytu ndax nee naa la mag ñi bind ñu téere rek jal ko noonu pour ñu koy liire di dem rek wala waykat yi dañu ko wayal ñuy fottasu rek déedéet dafa nekk loo xam ne dañ ko war a xam bu ko waykat yi ne wayee firikat yi firi ko lépp ànd daal di neex loolu rek moo tax ñu ciy sonn nii di ci jaabante guddi ak bëccëg bu ko defee yéen ñi nga xam ni yéen ay safoo télé bi nee naa leen jarul ngeen di laaj ndax am naa seen YouTube wala amoo ko déet jaru ko seen YouTube bi mi ngi nii mooy Tacko TV la lumière du cœur defal direct rek dem abonné laal kolos bi dars bi buy dugg rek da nga koy daal di am ci saas incha allahu bu ko defee ñiy topp ci TikTok beeg yëpp ñu ngi leen di bégge di leen kontaane bu baax a baax di leen wax ni foofu ngeen teg seen loxo foofu rek la ndaxte yaakaar naa moom lu fiy dars rek dina agsi bu soobee yàlla lépp loo xam ne mag ñi bind nañ ko it bu soobee yàlla bëgg nañ cee agsi ak yéen xanaa kay yoon yi moom mooy yeex rek waaye dinañ temp ba agsi fa ak yéen di béggee ñëpp di kontaanee ñëpp maa ngi woon ak yow ci hal min sabilin ila salma bi yabrini tawqurti xaali ilayha kaana yabrini amul werante borom bone kaare ba moo ko wax amul kenn ku mu koy wax nag ku dul Cheikhu Tidiane ponkal ma la jàkkaar lool diggante bi nag nee naa la am na fi lu muy jaarale ci diggante bi di wax ci ay salma ki layla ki mayya ki yooyu ba nga yaakaar ni Sëriñ Babacar Si lii mooy yitteem waaye bu ca débranché woo rek ngay xam ne am na ku muy waxal ku dul mayya ak salma ak yooyu këm jëm mooy barzaqul baraziq taajul aarifina Cheikhu Tidiane bu taxallus bi jeexee rek di nga xam loolu maa ngi jeexaloon ak yow li nga xam ni moom mooy tërëb sa nga xam ne mooy Cheikh Sidil Hadji Malick ca li nga xam ni moom mooy yaa kaashifa daa'iba yaakaar naa ni jàll na ak jàmm ñi koy bégee nañ ko tey nag damay dëgg ñëw ak yow ci hal min sabilin ila salma bi yabrinin direct nga may topp demal ci li nga xam ni moom mooy seen YouTube bu Tacko TV nga abonné rek bu ko defee man ak yow ñooy ànd bégalante fa féexalante fa xol yi Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu moom dafa amul ku dul Cheikhu na Tidiane moom Cheikhu Tidiane rek la teg bët fii ci àdduna ba Cheikhu jóge fi rek mu teg ko bët ni ko duma la ba moo tax moo wax la barki démb dafa dar Cheikhu na Tidiane ni ab dar manku te koo ba waaw nu ne wayee na ko yaa xutbu yaa xawsu yaa mawlaay yaa wazaru lu ne wax na ko dem na ba naan ko sax yow Cheikh yaay ki nga xam ni yaay taajul aarifiina waaw ndëppal borom xam-xam yi yow la bu gaa yëpp sañsee ba pare kañ ñuy teg ca kaw yow la yooyu yëpp àgg na ci ak Cheikhu Tidiane ngir rek ni mu ko soppee ak ngir rek fa mu ko teg dem bay tasxiir boppam ci kanamu Cheikhu na Tidiane naan ko haza ubayduka sas njaam a ngi nii waaw matuma la sax jaam waaye nag sas njaam a ngi nii sas taalibe waaw haza ubayduka sas taalibe ngi nii dem na bay tasxiir Cheikh boppam ci kanamu Cheikhu na Tidiane moo tax nag ci xasida googu lañ bëgg a ñëw bégalante ci hal min sabilin ila salma bi yabrini tawqurti xaali ilayha kaana yabrini muazabul qalbi min lasi sababati bal naarul biaadi ala al ahshaai takwini ka anna sabxiya malquutul mafawisi aw qad saara munadiman min baadi takwini Sëriñ Babacar Si dafay laajte benn laajte istifham la boo nga xam ne istifhamul inkaariya la muy laajte mu ne ndax hal sabilin bu la neexee nga ni hal min sabilin bu la neexee nga ni hal ila salma bi yabrini min sabilin loo ci wax rek dafay ñëw bu la neexee nga ni hal ila salman ndax jëm na ca salma ban salma nga ni salma ma nga xam ne bi yabrini mi ngi ci place yabrin ndax salma moomee jëm na ca moom min sabilin benn yoon ndax am na yoon wu jëm ca salma ma nga xam ne ma ngi ci place bu ñuy wax yabrin bu la neexee nga ni hal min sabilin ndax am na yoon ila salma wu jëm ci salma man salma nga ni salma ma nga xam ne bi yabrini mi ngi ci place bu ñuy wax yabrin Sëriñ Babacar lan moo la poussé ci ngay laajte salma mi nga xam ni moo nekk ca yabrin mu ne ndax taw xurti xaali soppok sama laxas ilayha jëm ca salma kaana moo nekk yabrini di ma yett di ma ronse nee na dama nekk di sopp salma di ko xalaat ba loolu moo mujjee jàpp sama jëmm ji di ko yett ba ma jeex tàkk léegi nag sopp googu ma sopp laxas jëm ci salma moo tax may laajte ndax yoon wu jëm ca salma am na wala yoon wu gën a leer te gën a gaaw dégg nga ndax muazabul qalbi man Sëriñ Babacar Si ku ñu mbugal jib xol la sama xol bi ñu ngi koy mbugal guddi ak bëccëg
ngir lan mu ni min las i sababati ngir lakkuk cofeel gi nga xam ni ëmbal naa ko Salma moo tax sama xol bi guddi ak bëccëg mi ngi tëf-tëfi bal li fi nekk sax naarul bi aadi safaraw sore tak wii nii moo may ñaas alal ahsaay ci samay baljet sore yoo gi nga xam ne sore yoo naa ko ak sama soppe boobu di Salma moo waral sama xol bi guddeeg bëccëg mu mel ne dañ koy ñaas rek di ko lakk ndànk-ndànk te loolu dafay metti ndax bu ko defandoo woon benn yoon mu jeex waaye nag da koy el di laal di ko laal ndànk loolu nag mooy li nga xam ne moo may déranger moo tax mu ni muazzabul qalbi man ku ñu mbugal jib xol la min las i sababati ci lakkuk cofeel bal li fi nekk sax naarul bi aadi safaraw sore yoo gi nga xam ne sore yoo naa ko ak Salma tak wii nii moo may ñaas alal ahsaay ci samay baljat sëriñ Babacar Si mu ni ka anna sabxiya dafa mel ni sama jëmm ji daal malxuutul mafawisi lu ñu sànni ji àll la man nekkoon naa ko am yaram taaru lool neex a bëgg waaye xalaat gi may xalaat Salma moo dem ba jeexal ma takk ba mel ne man sëriñ Babacar Si daal ku ñu sànni ci àll laa rek nga fekk ko fa for dégg nga ka anna sabxiya dafa mel ni sama jëmm ji malxuutul mafawisi lu ñu fori àll la aw wala moom sama jëmm ji sax kay xat saara mujj na mun adiman di aji ñàkk min baadi takwiini gannaaw ba mu amee dafa mel sama jëmm ji ba mu amee ba pare dafa mujj a nekk loo xam ni dafa ñàkk amatul waaw mel loo xam ni amatul existeetul ndax nag wal xubbu kam yuzxilul aqla salima kama bintu samanina bal ahla wa yasfini déggal loolu nee na wal xubbu cofeelkat kam yuzxilu bari na bu mu tëyërloo noonu la ko mag ñi di firee kam yuzxilu bari na bu mu tëyërloo mooy bari na bu mu fabbee al aqla xel a salima buy aji mucc xel mu dara dalul cofeel tàbbi ko rek dofloo ko kama ni ki nga xamee ni noonu lay dofloowee bintu sama nii na doomu juróom-ñett fukk dégg nga sëriñ Babacar Si doomu juróom-ñett fukk lan mooy doomu juróom-ñett fukk mun mooy sàngara sharia nee na ku ko naan nañ la caw juróom-ñett fukki yar mun ni sàngara di def xel di ko def am xol nee na noonu la cofeel di def am xol dégg nga bal li fi nekk sax nag moom sàngara axlaa moo gën a neex wala moom cofeel axlaa moo gën a neex te wa yes fii nii moo may saafara waaw li ma xam ni moom ma feebar mooy cofeel te cofeel moom ma feebar moo may fajaat waaw mooy la daloon bukki luy metti biir bi mu ni sump luy koy faj mu ni sump sëriñ Babacar nee na man cofeel moo ma tax a feebar cofeel moo may fajaat dégg nga mu ni wal xubbu cofeel kam yuzhilu bari na bu mu tëyërloo bari na bu mu fabbee al aqla xel a salima buy aji mucc kama ni ki nga xam ne lay dofloowee di ko fabbiwee bintu samaani la doomu juróom-ñett fukk te mooy sàngara bal li fi nekk sax moom cofeel nag axlaa moo gën a neex te it wa yes wii nii moo may saafara li ma dal moom la te bu ma wéree moom la dégg nga kam yaatari al xubbu bil lazati ma alamin lakin yubaarihi arbaabu maya diini nee na kam yaatar yi bari na bu gaaree alxubbu cofeel bi lazatin ànd aki bànneex nee na cofeel léeg-léeg mu neex lool ba ci yàgg mu met lool waaw nga am ak ndaw si rendez-vous ba neex nga ñëw tëdd si woo ndaw sa appel ba neex ngeen jekk ba ci yàgg laal point bu sensible rek kanam yëpp commencé di soppeeku loolu lépp mbëggeel moo koy def waaw mbëggeel mooy def tey mu neex suba mu daal di naqari moo tax mu ni kam yaatar yi bari na bu gaaree alxubbu cofeel bi lazatin ci ay bànneex mais nag ma alamin ànd ak ay métit te teewul nag li muy métti laakin li fi nekk yu baarihi dana gaarlanteeg moom dana rawanteeg moom arbaabul maya diini borom lef yi ñi xam cofeel ñëpp cofeel la leen di teg lu metti waaye heure bu ñu xëyee ñu ngi wër cofeel kenn xamul lan la yow li la metti cofeel moo la koy teg te heure boo xëyee cofeel ngay wër kam xiisa bahrun wa kam jiibal baraari lahu lillahi kam xurribat arbaabu tasyini sëñ Babacar Si nee na kam xiisa bari na bu xuusee fee bahrun géej waaw wa kam jiiba bari na bu dogee al baraari ay alli manding lëxoo ngir cofeel léeg-léeg nga gis ku jël gaal di xuus géej di dox ay dëkk ak dëkk nga yaakaar lu ne lay dox cofeel lay wëri léeg-léeg nga gis kuy dox dëkk ak dëkk yorub saret wala mu yorub oto di dàgg ay manding nga yaakaar ni lu ne lay sotti bu sottee rek xamal ni ko ka muy wër mooy kum amal cofeel lillaahi maa ngi yéem kam xuribat bari na bu mu tumurankeelee moom cofeel arbaabu tasyini boromi taar léeg-léeg nga fekk ku taaru woon lool neexoon a bëgg lool cofeel jàpp ko di ko roose bu boo dajewaatee moom doo ko xàmmee loolu lépp sëriñ Babacar nee na cofeel moo koy def moo tax mu ni kam xiisa bari na bu xuusee baxrun géej loxoo ngir cofeel wa kam jiiba bari na bu dogee albaraari ay alli manding di dagg ay kilomètres ngir seeti ki nga sopp rek loxoo ngir cofeel lillaahi maa ngi yéem kam xuribat bari na bu mu tumurankeelee moom cofeel arbaabu tasyini borom taar ñu taaru woon lool nga gis leen tey ñu nekk ci lu doyadi te dara waralu ko lu dul cofeel sëñ Babacar Si nag cofeelam lay wane mais cofeel googu dafa mel ni am na ko ci d'accordul ak moom di koy yedd nag naan koy wit sang bi yow it góor gi am na loo xam ni war nga ko wees sa as mayatu la yenni di ko yedd ci cofeel gi mu ni ko zarmi ayaa aasili bil xaqi munsarihan adaka xaali fa kun talha ila xiinin dégg nga mu ni ko zarni bàyyi ma ba ma way ayaa aasili yow aji yedd sama bil xaqi ci dëgg-dëgg boo ko defee munsarihan nga noppal ma
ba ma ndax li may dund xamoo ko ndax adat ka jéggi na la wala adaaka kon bokk jéggi na la dépassé na xaali sama mbir man fi ma toll yow xamoo ko kon fakkun nekkal talxaadi yedd ilaa xiinin ba faw wala ilaa xiinin ba jamono waaw yowul fi ma toll da nga koo xamul comme que xamoo ko nag du ma ci son dama lay bàyyi ngay yedd boo yeddee ba gis li nga xam ni moo taxoon ngay yedd di nga xam ni jarumaa yedd de dégg nga mooy li xale yi di wax naan suba ngay comprendre sëñ Babacar ñu ne ko yow suba ngay comprendre moo tax mu ni ko zar nii bàyyi ma ayaa azili yow aji yedd sama bil xaq ci dëgg mun sari xan ngay aji noppalu ndax adaaka jéggi na la xaali sama mbir yow sama fi ma toll daf la dépassé ndax yow dundoo cofeel moo tax doo mën a xam mbirum cofeel fëkkun nekk rek talxaadi yedd ilaa xinin ba tuuti rek yow demal tuuti rek di sob yàlla di nga yeewu ndaxte ab ta yaa laa imi nasihatan walaqat safaxtuhaa baxda ilhaahin wa taxminin nga ne ko ab ta yeexee nga lool nag yàlla mi yow aji yedd sama nasihatan laaye biir xam naa ne sax xëy na bañoo ma waaye da nga ñëw di ma laaye biir waaye laaye gi biir gi nga may laaye biir dafa retard dafa ñëwul ci temps bi ñëwul ci heure am da nga fekk ma dugg ci cofeel ba xuus ci ba àgg fa nga xam ne mënatuma cee génn nga door di ma yuuxu naan ma moytul cofeel wala xat safaxtuxaa jéggi naa ko wala xat saxaftuxaa jéggi naa ko loolu nga may wax dépassé naa ko bu yàgg baxda ilhaahin ci gannaaw xooxle nag ginnaaw bi nga nekkee dajarle di topp di ma wax rek di ma wax booba laa ko topp dépassé naa li ngay wax nii lépp wa tax miinin ak sooy te it li ngay wër nii sooy nga ci doo ci am benn résultat parce que fi ma toll ci cofeel du ma ci toll ba pare di delluwaat ginnaaw ndax innil mutayyamu fil ahdil qadimi fala talum bi misliya fi ahwaali tahniini waaw dundoo cofeel xamoo cofeel kon bul fekk ko xam cofeel di ko dund nga di ko ci yedd moo tax mu ni ko inni naka man Serigne Babacar Sy al mutayyamu maay ku ñu jaamuloo ko fil ahdi ca kóllëre ga al qadimi bay aji njëkk waaw kóllëre gu njëkk ga laa jàppante woon te dootuma ca bàyyi kon nag falaa talum bul yedd de misli ya sama kem ku mel ne man Serigne Babacar Sy bu ko yeddati mukk fii ahwaali tahniini ci mbiri cofeel man Serigne Babacar dama xam cofeel maîtriser ko door cee wax kon nag bu ma ci waxee ba pare bul ñëw di ma ci yedd wala dama koo xam door koo dund kon bu ma ko xamee ba pare door koo dund bul ñëw di ma ci yedd ndax li ma dundoo ko li ma mosoo ko te olof nee na la mu saf ka ko ma ci ko mën a xam man nag li ma xam dama koo mos moo tax dégg nga maa lii anisun si waa saj il xamaa imi fil laylil bahimi wa tasqa sama mahunin sëñ Babacar Sy nee na gars yi yedd nañ ma ba mujj gi dañ maa abandonné dañ ma mujj a bàyyi di ma seetaan bu ko defee man ci ma beru leen jël sama yoonu bopp ndax xam naa li may dund pour ma bàyyi ko ñoom fekk leen ci lu ñuy dund mënta nekk ndax li may dund ma gënal ñoom li ñuy dund moo tax mu ni maa lii ñeelu ma anisun benn wéttal amatuma ko ñi ma doon wéttali ñëpp dem nañ ndax yedd nañ ma ba sonn taxul ma génn ñu ni kon nag ñun ña ngay doxi suñ soxla ba faw mu ni si waa saj il xamaa imi lu may sabi ay petax nee na bu guddee daal ma dégg petax yi taxaw ci kaw garab yi naan kurkutung loolu donc mooy sama wéttal fi layli ci guddi albahimi guy aji lëndëm te nag wa tasxaa muy xerawlu di attirer attention asam a dégg mahunin ànd ak doye di moom pitax mi buy sab day déglu ba xam dana am ku def ak moom li nga xam ne mooy mu taarada dégg nga moo tax mu ni maa lii ñeelu ma ani sun wéttal si waa saj il xamaa imi lu dul sabi petax yi fi layli ci guddi albahimi guy aji lëndëm wa tasxaa muy xerawlu moom petax ma asam a dégg mahunin ànd ak doye di Sëriñ Babacar Sy nee na inna istimaa'i xamaamal ayki arbaxu min samaahi azlika in jaadat bi tar nii nee na toog di déglu pitax mi muy way di kurkutung déglu googu ma koy déglu moo ma ëppal bénéfice moo ma ëppal njariñ ma toog di déglu sa yedd yi nga may yedd naan ma moytul cofeel ak bàyyil cofeel moytul li nga bëgg dégg nga moo tax mu ni inna istimaa yi naka sama déglu man Serigne Babacar Sy xamaamal ayki petaxu gol bi mooy petax mi nga xam dafa nekk ci ayk bi ma di ko déglu man Serigne Babacar déglu googu ma koy déglu arbaxu moo ma ëppal bénéfice moo ma ëppal tono min samaa'i azlika ci déglu sa yedd yi nga may yedd in jaadat bu tabee moom petax mi bi tar nii nen ci randamtal bi tar nii nen ci wayal ma nee na bu fekkee ni petax mi découragé wul mi ngi continuer di ma wayal déglu wayam yooyu moo ma ëppal bénéfice ëppal ma njëriñ ma toog yow di déglu sa yedd yi xam na ni gars yi duñ ñëw woo na leen ci cofeel ba tàyyi ñëwuñu beru na leen ñëwuñu léegi nag dafa bëgg a wax ak ñi nga xam ni ñoom demuñu ba pare bëgg a gàllankoor yoon wi yow demoo ba pare ni kenn du dem sëñ Babacar Sy ni la nga ni ko amun la xalli sabila anil ahbabi munsarifan in lam tasir fadrukan man saara lil bii ni waaye boo demul bàyyil ñi bëgg a dem dundoo cofeel bàyyil ñi ko bëgg a dund ñoom ñu dund ko moo tax mu ni xalli wàccal xalli tekkil asabila yoon wi waaye wàccal yoon wi te nga libéré ko anil ahbaabi wulif soppe yi munsarifan ngay aji soppeeku in lam tasir boo doxul waaye fadrukan bàyyil man ñi nga xam ne saara dox nañ lil bii ni jëm ci wàlli yow doxoo bàyyil ñi bëgg a dox jëm ci cofeel ñoom ñu dox ca jëm waaye demoo ne kenn du dem loolu mënuma koo dégg waaye sëñ Babacar Sy nee na yaa man yaruhu wa yaxdu bi raxiili waqat suddat matayaahu min salma bi yabrini du ko bàyyi salma rek waaye yàgg de
boo toppee tuuti rek di nga xam ni sëñ Babacar Si amul soxla ci Salma, amul soxla ci Mayya, waaye kam am soxla bu ci àggee lépp leer mu ni yaa man yaruuxu ey yow miy gont wa yax duute muy xëy, yow miy xëy di gont bi raxiilin ci laxas guddi ak bëccëg doo noppul fu ñu la fekk rek yaa ngi ci voyage. waqat suddat te mbir moom takkeef na mata yaahu ay bagaasam, yow mi takk say bagage ba mu dëgër, sarse sa giléem ba mu baax nga takk ba mu dëgër, min Salma jëm ca Salma, min bi maana ila, min Salma jëm ca Salma, Salma ma nga xam ne bi yabrin ñu ngi ci place bu ñuy wax yabrin. yow mi takk say bagage waajal sa gawar caravane bi takk, fan ngeen jëm ca Salma, yow moomu laay waxal ni in zaada himmataka al aliya sawquka min Salma fa balligh salaami gayra mamunin. Sëriñ Babacar Si nee na in zaada bu fekkee dolleeku na himmataka sa yitte al aliya bay aji kawe, dolli na ko sawquka sak cofeel. bu fexee cofeel gi nga am ci Salma dolli na sa yitte ba tax nga takk say bagage jëm ca Salma, boo àggee min Salma jëm ca Salma, boo àggee ca Salma moom fa balligh na nga ko jotal salaami sama nuyoo. boo demee nee ko waaye am na sang bu baax waaye bu ñuy wax Sëriñ Babacar Si dëkk ca Sénégal ca fu ñuy wax Tiwaawoon, nee na mi ngi lay nuyu di wane cofeelam ci yow, di wane yëg-yëg bi mu am ci yow, cofeel goo nga xam ne xayra mamunin du mu lu ñuy dagg, du dagg mukk, wala boog nuyoo boo nga xam ne du dagg mukk. maa ngi koy nuyu boo nga xam ne nuyu bu garanté la, nuyu boo nga xam ne kenn du ko nëxal. dégg nga fa qul laha ana ilfun sirtu mu'tazilan anil majamii fi awsaafi maftuni. fa qul na nga wax de laha ñel Salma, boo demee waxal ma Salma ne ko ana man Sëriñ Babacar fi ilfun soppeem laa de boo xam ne surtout mujj naa mu'tazilan di aji beru anil majami walif garam place yi, anil majami walif dajekaay yi, fu nit ñi daan daje ma fa daan teew man Sëriñ Babacar Si mujj naa mënatuma faa teew. dara waralu ko lulul xalaat Salma fii aw saafi maftunin ma nekk ci melokaanu ku ñu fitnaal. boo nee ma jàkk rek da ngay xam ni kii am na ku ko fitnaal, ndax nang bëgg bu fekkee dafa jéggi dayo boo xoolee borom da ngay xam ni kii mbëggeel gi am na fu mu ko àgg. moo tax nag Sëriñ Babacar Si ni boo demee neel na Salma maa ngi koy nuyu soppeem ba mu am ca Sénégal te muy Sëriñ Babacar Si, ne ko sopp na ko te mi ngi koy jotal nuyoo boo nga xam ne nuyoo boobu du dog mukk, guddeeg bëccëg maa ngi koy yónnee nuyoo boobu. inni uani bi awsaqin bila malalin qalbi yutaawiuni fi kulli mazunin. nee ko it inni naka man uani maa ngi jànkoonteeg bi aswaqin ci ay xeeti cofeel yu bari, te dama koy def bila malalin ci lul benn yokkat, guddeeg bëccëg heure bu sama cofeel wàññi ko rek maa ngi koy renforcer, heure bu nalee màggal rek maa ngi koy gën a yeesalaat jëmee ko ci moom. te xal bii sama xol nag yu taawiuni mi ngi may topp fii kulli mazurin ci lépp du ma ko digal. li ci gën a neex mooy sama xol bi ku ma bëgg moom la bëgg, fu ma jëm it foofu la jëm, lu ma d'accord loola d'accord, te man Salma moom laa d'accord. wa inna naaral jawa taqdil fuaada kama taqdil xawaaya bi safhin duna tashini. Sëriñ Babacar Si nee na wa inna naaral jawa naka safarawu njàqare taqdi day dog al fuaada sama xol bi, al jooju dafa wuutu li nga xam ne mooy damir ji al fuaada xol bi, kama taqdi nekk muy dogee alxawaaye samay baljet bi safhin ci lakk, waaye nag day am doona tashyinin ci lul benn ñaawal. nee na safaraw cofeel mi ngi jàpp sama xol di ko ñaas guddi ak bëccëg, ma yëg li may yëg ci Salma te mënumaa fexe ba àgg ci Salma. laa astarixu ka annal jësa saaxibihi summul afaa'i wa summun li saabini. sëñ Babacar Si nee na guddi ak bëccëg maa ngi jànkoonteeg cofeel goo nga xam ne du ma ci noppalu. laa astarixu déet may noppalu ci cofeel goo nga xam ne moom laa sopp layla. ka annal jësa dafa mel ne sama xol bi sax saaxi yow sama àndandoo, dafa mel ne sama xol bi bii nekk na ci summul afaa'i tookee jaani ñas yi, mooy jaani yooyu nga xam ne dañuy sereti am ndox, wa summun ak tooke sax li saabini ñeel jaani ñàngoor yi, wala dafa mel ne jaani ñàngoor yi ñu tiim sama xol bi rek tax muy tëf-tëfi ndax sopp gi nga xam ne sopp naa ko Salma. laa astarixu déet may noppalu ka annal jë sa dafa mel ne sama xol bi saaxi yow sama àndandu bii nekk na ci xol bi summun afaa'i tookee jaani ñasi, wa summun wala tooke sax li saa bii ni ñeel jaani ñàngoor yi. coow la jeex na. Sëriñ Babacar Si ku ne xam na ni Salma ak Layla ak Mayya la doon wax, waaye fi mu toll nii déglul taxallus bi ni Sëriñ Babacar Si di roccee ko wan la ni mbir mi du Salma du Layla du Mayya du Suad du kenn ci ñoom. kim doon mooy barzaqul baraziqi taajul aarifina sayidina Cheikh radiallahu taala anhu. Sëriñ Babacar Si nee na bàyyi ma nag dama la doon pikir rek pour gën la mën a ñoddi, dama la doon fuuxal rek pour nga gën a mën a dugg si géew bi, mais li fi nekk mooy maa xubbu Salma wa Layla mayyatin summa suu daa wa suaada wa xubbi gayru maknuunin. Sëñ Babacar Si nee na maa xubbu Salma déet sopp ndaw suñuy wax Salma, wa Layla du jaageen Layla de, mayyatin du jaageen Mayya, summa suada topp du jaageen suada de, wa suada du jaageen ni suada. Sëriñ Babacar nee na wa xubbi sama cofeel man ki ma sopp gayru maknuunin déet muy aji nëbbu, man ki ma sopp mu ngi ni fang. boo demee Sénégal xam nañ ko, boo demee Maroc xam nañ ko, foo mën a dem ci àdduna xam nañ kan la Sëriñ Babacar Si sopp, ndax benn la te bariwul muy kenn rek.
wala mawaidu tura lal uhudu wala zikral ahibati zahral ghaybi biddiini xam nga lu tax jigéen ñi ma lay wax sopp ma leen ndax dafa am luñ manqué le te ki ma sopp da koo matle ki ma sopp day matal kóllëre te da koy sàmm te jigéen ñi nag moom ku man yaag ñoom la ku mënatul seeti nañ keneen moo tax mu ni wala mawaida dit kóllëre yi tura dee fi ko sàmm lal uhudu du jaageen wala boog wala mawaida dit déyal yi tura dee fi ko sàmm lal uhudu du jaageen kóllëre yi duñ sàmm rendez-vous duñ sàmm kóllëre buñ la joxee rendez-vous ñëw uti nañ keneen buñ takkanteeg yow kóllëre boobu boo mënatul uti nañ keneen dégg nga wala zikral ahibati déet tudd ay soppe zahral xëy bi ci ginnaaw fàddu bi diinin mu nekk ci seen baax nee na ñoom buñ la gisee rek yaag ñoom la buñ la gisul fàtt nañ la waaye amaa jëmmi moom toog di waxtaanee seen soppe wala toog di bëggee seen soppe ñoom xamuñu loolu ñoom daal kuñ gis rek yaag ñoom la li gars yi naan weñ lañ fuñ tool rek fu tooy rek ñu dal waaw nee na ñoom jigéen ñi nag ay weñ lañ fu tooy rek ñu dal moo tax man joxuma leen sama kóllëre di leen ko jéem a takkal naan leen man yéen laag neen déedéet man sama kóllëre maa ngi koy jëmee ca ka nga xam ni booy dund yaag moom la boo faatoo yaag moom la bu la gisee yaag moom la bi la gisul yaag moom la moo tax mu ni wala mawaida déet dëyal yi tura dee fi ko sàmm fa jigéen ñi lal uhudu du jàggeen kóllëre ya wala zikral ahibati déet waxtaanee ay soppe zahral xëy bi ci ginnaaw fàdd bi diinin mu bokk ci seen baax ñoom kay ku teew yaag ñoom la ku teewul rek fàtte nañ la kon nang comme que nii lañ mel buñ la tardel sarrif inaanaka an salma wa jaaratiha la tatma an bi zawati dalli wal ayni sëriñ Babacar Si nee na sarrif soppil sarrif brakel sarrif droitel inaanaka sa gog mooy sa direction an salma wërif salma wa jaaratiha ak dëkkandooy salma bul toppatoo salma bul toppatoo dëkkandooy salma la tatma an na bul xeemeem li zawati dalli jëm ci borom njeege di mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy doxee lañ yor jigéen ñi nga xam ne hayfa un lañ muqbilatun ajza un lañ mudbiratun la yastaka xisarun minha wala tuulun nee na ñooñee nga xam ne bu ñuy ñëw dañ lay wan lañ yor bu ñu demee dañ lay wan lañ yor nee na bul def ñooñu sa xel ci ñooñu bal li fi nekk daal xeemee ma rek jëm ci ki nga xam ne moo yor lépp moo tax mu ni sarrif soppil de inaa naka sa gog an salma walif salma wa jaaratiha ak dëkkandooy salma laa tat ma an na bul xeemeem li zawaati dal li jëm ci borom njeege di mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy doxee seen taar wala ayni ak borom bët yu taaru ya mooy ñi nga xam ne seen i bët la ca ñuul daf ni kukk la ca weex daf ni tàll ah sëñ Babacar nit kat ku ni ko bàyyi lii da nga naan ko jàppal ci lii yaa ni ñu bàyyi leen jigéen ñi foo ñuy dénk mu ni waxuñ ila xaysu man turxal uhudu bihi kazaka misaquna bi lutfi wal liini waaw sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu déggal li nee na waxuj na nga jeng na nga droite ila xaysu man jëm fa nga xam ne turan def na sàmm al uhudu kóllëre yi bihi ci moom nee na jëmal fa nga xam ne kóllëre yi kenn du ko fa dog dañ ko fay sàmm kazaka naka noonu misaquna suñuy kóllëre dañ ko fay sàmm te nag dañ koy def bi lutfin ci ñeewantu walinin ak nooy nepp boo ñëwee dañ lay nabbee di la raay di la tàppal ba nga toog ba miin jotaay bi ñu door laa wax li nga bëgg nee na départal jëm foofa mooy fan sëriñ Babacar Si mu ni wa huwa mahattu rijalil waafidiina wa man ulil hawaiji min ufqin wa min biinin radiyallahu taala an nee na wa huwa moom place boobu ma lay wax mahattu rijalil waafidiina mooy sippeeku waayu góor yàlla yi mahattu rijali mooy sippeeku waayu góor yàlla yi alwaafidiina ña di way ñëw délégation yi ñëw fu waay takkee fa ngay tekki jee mooy ëttub seex nee na kon nag defal sa itte muy ëttub seex